Mor Sarr di rakki Xaadim Sarr Boy Sarr mi nekk Dakar ci école de lutte Bada Dione moom la ñu booleeg am di nogoy muy combat boo xam ne boobu rek doyoon na ci bis waaye Ousmane Sidi Diakhaté ñaanal leen ko lamb da koo war a delloo njukkal rawatina Thiès gi mu dëkk te nag lamb gi bëgg a yàqu ndax mooy tonte bi ak utalantew yoon waxal may dégg tey soo demee ba lamb di boole mbër mu am juróom-ñetti combat wala juróom-ñeenti combat ak mbër mu am benn combat ndax public lamb ngi dee. fii lay xewee waxal may booy ñaa dégol maaw ba mu duggee cour de grand ba léegi day am ay problème maa la wax lii mu jaar a neex dafa leer dajewul la ku ko man dëgg boo demee ba dajeeg ñoo xam ni am nañ xam-xam boo amul nga am problème Sa Thiès bu école de lutte Balla Gaye yoon wi mu jaaroon ñi mu doon dajel moo leen man ba mu passé examen ci Malick Niang daa redoublé delluwaat def ko ci kii nga xamante ne mooy Boy Niang di moromam am qualité yi mu am dafa redoublé nañu bàyyi mbër yi ni jaarale ci yoonu autoroute à péage ndax yoon la Sa Thiès bañ Reug Reug ndax yoon la Sa Thiès bañ boo jaaree ci yoon wi ak doo daani man fii quartier yi toj ma la ndax yoon la Sa Thiès bañ Reug Reug déedéet du yoon waaye Reug Reug mënagul a jot ci kii nga xamante ne mooy Lac de Guiers bu fekkee lamb wax na dëgg waaw ñeent ñii Reug Reug mënu leen fee bàyyi bëreeg Lac de Guiers muy kan ak kan daa war a bëreeg Sa Thiès dafa war a bëree ak kii nga xamante ne mooy Boy Niang waaw dafa war a bëree ak kii nga xam mooy Tapha Tine waaw ndax Ama Baldé daan Tapha Tine looloo tax mu moo war a bëreeg moom Garga Mbossé ci la bokk ñeenti adversaires yi la Reug Reug am ci làmb bu fekkee non mais ñeenti ñi ñoo gën a logique